wuy si ngeen wuy si yàlla kese fekk fi yàlla kese yàlla gërëm leen gisal leen boppam sant leen itam jazakumullah yal nañ ko yàgg a def lambu saf lu leen nag ka ko ba ko xam seeni maam dañ ko bëccoon xam musal ci seeni waajur ñu ma ci xam yéen it seeni waajur musal leen ci ngeen ma ci xam man de lànk naa man it su kase du ma ko yàbbeeti ba mukk ci jërë gisuma beneen tem-tem bii doy na ma bu dee lu may naan la mën na maa mandal su dee lekk la mën naa cee suur su fekkente ni lu may sàngoo la doy na ma sëkkitam baa jëna noog yéen baa jëna ak Seydi Hadji Malick ak njabootam ko Sidi Ahmed yal na ko fi yàlla yàgg ak ñi ma def xalifa bi ak ñi topp ci moom Baye Maodo Baye Serigne Babacar Baye Mansour ak Baye Cheikh ak ñoom ñëpp tabarakallahu ko Sidi Ahmed nag yal na ko fi yàlla yàggal dëgg si Malick taxawu na magam yi taxawu na maamam taxawu na ay waajuram njaboot yëpp dëkk jërë ngeen jëfati waay jërë ngeen jëfati. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di fay nuyoo di leen jaajëfal ci xéwal gu rëy gi ñu yàlla boole muy jeg saaw nga xam ne ñaqam àjjana lay fendee ku yàlla namul sa àjjana ku fi ñëw rek namoo nañ sa àjjana teru ku fi ñaqal àjjana lay fendee ñun nag ñu ngi tudd Cheikhou Niang dëkk Taïba Niang dëkk Maam Abdou Fati Niang bu Serigne Bassir Niang di rakk Serigne Moustapha Niang ak njabootam ñëw ànd ak njaboot gi tabarakallahu pour ñëw def suñu tarbiya comme ñëpp ndax fii suuf la loo xam ni suuf su barkeel la ku fi ñaq yàlla fay la ko jeg saaw nag ku ko tudd Seydi Hadji Malick ku ko tudd tarbiya ku ko tudd muxaddami waaye ku tudd jeg saaw tudd Alaaji Abdou Aziz Dabakh waaye nag ku ko tudd tey tudd Baye Sidi Ahmed si mi nga xam ne moo fi nekk tey ak mboolem magam yi xalifa beeg rakkam yi mu nekk nag suuf soo xam ne yàlla ko barkeel Seydi Hadji Malick dagaan ko ba mu lew pour njaboot gi man fii ñëw di tuur seen ñaq pour bu ëllëgee mu nekk suñu laissez-passer ren nag ñu ñëw ci ndeq mi di ko def comme ñi ko ñëpp defee parce que Seydi Hadji Malick amul sant yàlla la sant ki sant si ak ki sant neneen ñoo fi yem ku ñaq rek jariñu dañuy wax ni ku fi raw ba faw waaye ku fi yées ba faw kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoo fi raw ba faw defal ko yéen seen yi nga xam ne yéen fi daje di ay seen yoo xam ne limu lañ tabarakallahu ñëw nañ daal ci ndigalu sunu ay kilifa waaye ñëw nañu xam ni dañu war a ñaq ndax ñun yàgg nañ fi ñëw depuis ci mag ñi tabarakallahu ay 82 ba léegi ñu ngi fii ñëw daan ko ànd ak mag ña ba mag ña jiitu ñu ñëw ànd koog sunu baay yi fi nekk Baye Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Baye Maodo Baye Serigne Baye Mansour waaye Baye Sidi Ahmed ànd ak njaboot gi nag moo tax tey jii tabarakallahu Sénégal yëpp fàq dañ ñëw kenn desul mboolem Sénégal région yëpp tey ñëw nañ waaye tey jii médias yi ñëpp ñëw nañ mu mel ni ndëkk bi nag jeex na ñu sant ko yàlla bi ñu yàlla boole ñi nga xam ne ñaq nañ fi ñaqu jag saaw àjjana lay fendee sëñ Mansour daan wax ni ku yàlla namul fay doo fi ñëw comme nag ñëw nañ fi nag yàlla nañ fi jaare yokk télé yeeg seen yeeg ñi nga xam ne tey jii ñëpp a ngi yëngu ci wàllu organe de presse bi yàlla jàppale leen ba li ngeen bëgg yàlla defal leen ko ñuy sant mboolem ñu fi ñëw borom fas yi borom gopp yi borom portable yi sax ñu ngi filmé di ko partagé yàlla fay leen di sant borom daara yi ànd nañu njaboot gi yëpp sunu ay doom sunu ay rak ñu ñëw def suñu tarbiya ñu ngi leen di ñaanal yàlla di ñaan seen yi nga xam ne ñoo fi daje xamuñu yëpp waaye tabarakallahu yàlla yokk leen daal ba bu ngeen di ñëwaat démb bu ngeen di ñëwaat déwén kenn ku ne am sa télé bopp yàlla nañ ko yàlla defal bu nu amee lu ñuy wax daal mooy lan dañ leen di ñaanal yàlla wattu leen sàmm leen def leen ay mag ba lu fi mag ñi amoon démb ngeen am ko fi tey seen mbokk Cheikhou Niang Taïba Niang di njaboot ci Baye Hadji Bassir Niang waaye doomu Serigne Moustapha Niang bu Serigne Abdou Fati Niang bu Taïba salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen Sidi nekk sama xarit Pape Makhtar Kébé ak mboolem ñi ànd ñëw tournée en Europe kon tey bu ñëwee fii comme ni nga wax sànq fii tarbiya moo ñu fi indi te ku yàlla narul dimbali doo fi ñëw kon ñu ngi am kontaan ak mbégte di wax alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu yàlla boolee si mbooloo mi ba li ñu bëggoon suñu mébét yëg nañ ne alhamdulilah paal nañ xëy siyaar góor gi doogaa ñëw fii te ku tudd jak saaw tudd Maam Alaaji Rawaan yàlla ko dogal si moom ku tudd jak saaw ndax fii Maam Alaaji maa ngi waxoon rawaan raw na leen kon nag buñ fi ñëwee dañu ñëw pour dabaatal tànki mag ñi yàlla na yàlla dabaatal ñëpp barke sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf sëriñ bi doguma ko mais moom dafa mel ni borom tool bi moo ñëw ci tool bi ndax ku tudd Maam Rawaan tudd Seydil Hadji Malick ñoom ñaar rek la woon ñu ànd ba ñuy gàmmoo seen gàmmo ga bañ na rawaan raw na gaañi man mii wax ak yow sama turandoo bind na benn xilaas sax ba mu sotti nijaayam sëñ Babacar ni ko dama jox ko sa nijaay rawaan
kon suñu toogee tey daje fi ak sëtam kon dañu wax ni Seydil Hadji Malick njabootam rek ñoo daje waa Mbaaw ñi ngi nii toog te ku tudd Mbaaw tudd Seydil Hadji Malick waa Déen ñi ngi fi continent yi sëq Sénégal yëpp ñëw nañ waa Thiès tabarakallah waa Fass kenn desul Tivaouane Ndakaaru Bargny banlieue bi kenn desul dañuy sant daal sëñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla baax na mag ñe nañ ko àndante woon yàlla nañu yàlla sàmmal noonu ñu fasante kóllëre gi nga dellu nag ñaanal ñii nag ba bu déwénee bu ñuy ñëw caméra yi gën yàlla jox leen ko yàlla yàlla def ko ci barke Seydil Hadji Malick ci barke Mame Rawane kóllëreem ba loolu mun fi jërëjëf ñun ñu ngi bàyyee ko ba kër Abdou Dieye muy dëkk boo xam ni daanaka mag ña ko sos yëpp daanaka fii moo nekkoon seen jëmukaay muy Tiwaawan ak toolu Jaksaaw bi ñooy ñi nga xam ni ñooy sëtti Maam Mor Mati Dieye te tur boobu ku ko dégg jàpp naa ni di nga fàttaliku lu bëri ci moom ndax ndeysaan macha allah da daan ñëw fii ci tool yi da daan ñëw day liggéey ba ñaqtooy xëpp ba heure wàcc jot Seydi Hadji Malick sax da daan ñëw ni ko góor gi te nga wàcc naaj wi tàng na mu ni ko andi woo ma fi man sama bopp laay liggéeyal lépp nag ci wut fi yàlla rek ñun nag tey nag dañoo ñëw ànd ak gars yi engagé wu ñëw nag xooluñ lenn gars yi buñ jëmee ni ñu ànd ak ñoom ruur suñuy gopp ndax nag yàlla rek lañ fi wut si macha allah daanaka xaw nañ fee gëj tuuti waaye ku mel ni man daanaka heure bu ñu wootee maa ngi ñëw ci mbay mi daanaka du xumbee nii waaye tey macha allah teel nañoo ñëw liggéey bi teel naa pare gars yu bëri jàpp ni Baye Fall ñoo ñëw waaye Baye Fall si Seydil Hadji Malick ñoo ñëw macha allah. ñu nemmeeku ni bu njëkk mag ñi ñoo daan ñëw ren nag ñu nemmeeku ni dafa bëri na ay ndaw yu ñëw am na sax ñu am 7 ans yoo xam ne ñu ngi ci tool yi ban jàngat nga am ci loolu. waaw jamono ji jamonoy ndaw ñi la daanaka loo gis rek mag ñi daan ko yor daanaka ndaw ñi ñoo taxaw pour doxal lu ni mel moo tax nag ren gile ci deq mi nga gis daanaka ndaw ñi rek ñoo engagé wu ñëw songu tool bi macha allah nga xool sax balaa midi rek tool bi yegg na te dañ fi daan toog ba julli 2 heures nekkaat ci daanaka du yegg mi ngi noonu loolu la. pas-pas bi. waaw pas-pas la ndax comme am na ñoo xam ni dañuy wax ni jamono fi mu toll mag ñi dañoo war a roy ci ndaw ñi donte loolu amul waaye ci benn côté lu neex mën a nangu la. ndax kat nag mag ñi ñu ci ëpp nag daanaka instant yi ñoo moomee garam place yi te ndaw ñi nag macha allah jël nañ seen yooni maam ya nekk ci yoonu njub nekk daanaka boo xoolee tarixa bi tamit ci gàmmu ren gi ni mu demee ak centenaire bi yëpp nga xam ni jeunes yi engagé wu nañ macha allah muy les jeunes talibé cheikh yëpp engagé wu nañ macha allah lépp nag liggéeyu Cheikh Seydi Hadji Malick ak maam Abdoul Aziz Dabakh baayu Serigne Maodo si sunu Serigne. Allah taala anu sa dernier sa kàddu gu mujj. waaw di sant di gërëm comme ni ko gars yi defee macha allah liggéey bi rafet na lii rek nag lañ fi doon wut si yàlla rek yàlla nañu ko yàlla nag moom bi jaayi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaa ngeen jëf.